wa kër ki wa setu melé la ni fa tout le monde lañ am maison des esclaves nuyu na len royaume di mrok saw nuyu na len empire des tiog nuyu na len république des dunguru jiar na len porto allé sans retour jiar na len 95% de musulmans nuyu na len 95% de musulmans tay dama len di laaj benn question yen ni sen mam yi don roy yonenté bi yen ni sen mam yi roy yonenté bi ba ligéel yalla lo xamné bu ko yalla xébé kenn du duggu aljana 95% de musulmans yi sénégal yi lay waxal wa dama len di laaj waaw ndax yeen su ngeen fekke won jamono yonante bi est ce di ngeen meuna tenir mba du yeen ñep da ngeen ko narona wor yeen su ngeen ko fekke won yeen ñep l'islam du taxaw de parce que bari ngeen ay wor kat ban ni doomu adama mom du dara ci yeen kenn ku nek développement au poste lay lijeenti kenn ku nek mom dal bu yewoo lu dugg ci biir gemignam gi rek ak lu doy xelam mi rek ci loolu lay yëngu ma leen di laaj ndax yeen su ngeen fekke woon jamono yonente bi gëlem bari jur gi façon jur bu ne bari or yi bari libi door yi bari nan ngeen di def yeen ñëpp nara wor ndax sénégal 95% yi waxna bi passé ben wax bo xamné ben pa wonama néma dom amna ben vidéo bo def wax ko ci tarixa yi il faut nga dem effacer vidéo bob mané ko man duma effacer rawatina boy def vidéo bala nga yégali gaay arrestré nañ balu plon la rek bu xese ba genn mom dem na kon man duma effacer mu départ néma way da nga budul won ni mala gison sax ngay saga modlo kon dama nan mom ngay jappale ben ñaarel ba manako yegalim muna tek manako sama bop yi xamna bu amulon rasta nga ne ibadullah mata may jappale ibadu yi ak banati sadir man dundewuma nonu man xama nan lay dundé man jëfin lay xex ak jikko jëfin ak jikko lu bax nak fumu ne ma jeliko mu dess nak ñu lijeenti jikko nit ka bo waxe lu bax ma joxe ko ma jeriño ko ma mën ko jeriño ma jël ko waye nak duma jël lu bax la ak yow bala may jël lu bax la ak yow il faut que sa jikko ni rop jëf ji nga jëf ma bolé ñaar yi ma diko wax ne gor gi yeen li len war ma dabali wat pour nga deg bok li len war moy ngeen jema defar li jotta nek ci yeen doli warulen xol xala yo len yewat pour duggal ko sen tarikha yi warulen lutax parce que man munuma dem jende ay ciuc ci ben fournisseur ciuc ye ñew baxu ñu may dem di doli wat damay lijeent lima jende ba pare xexé mu normal jaar yoon ma doga dem jëndi wat liñuy wax rew mi mom mo fi ne tay bo duggé ci bir police ñi ray duggu bir gendarmerie ñi ray duggu ci état bi ñi joxe commande yi duggu ci dëkk bi dem ci bar yi dem ci restaurant yi dem ci nu mu tuddu fu ngeen mëna dem rek tande bér yi concert yi way kat yek lepp lo xamne bu ngeen ko xolé ci l'islam mu haram dama ne ñi fa ne yeb ay talibé lañ ci tarixa yi lañ bok lolu kañ leer na
kaara bima deful ni tëj appel yi du ma ci génn parce que toujours dañuy def la même chose dégg ngeen ma kon góor gi ma doggaliwaat boobu dama ne modlo fa mu dem yéen li ngeen di toog di xas modlo di lijjanti fa mu dugg ak fu mu duggut dama ne ngeen dem ci jaay ko ay sàngara yi dem ci boîte de nuit dem ci concert yi dem ci hôtel yi dem ci tànd béer yi dem leen fépp fuy xeetu mbon dem ci PM yi dem fépp ngeen taxaw ci buntu bi journaliste yi def micro trottoir ku génn ngeen laaj ko ci fan nga bokk Tidiane wala Mourid wala Layen wala Niassène wala Ibadou ngeen xool su ngeen génnee benn Ibadou ba pare foofu ma roof leen galgal bi mooy bu leen def seen mënin mooy lan jaay gejj jaay yépp te du ngeen ci xeeñ mën ngeen a dem niru Ibadou parce que yéen bu ne ngeen mën mais na ngeen ko teg ci alxaqu rek dëgg ngeen andi teg góor gi loolu man vidéo boobu dama la ko defalaatal mais tey du laay bi mais dama la ko defal pour xamal la ni man Sénégal laa dëkk fa laa juddoo ñun ñëpp fa lañ bokk xam nañ lépp kon yéen li leen waroon du génn di xas ku dem duggi ji nangam wala xale yu bàyyi nangam li leen war mooy li ngeen jot a yor saako bi dafa diis ngeen fexe toog régler saako bi lijjanti workat yi lijjanti sàcckatu alalu réew mi lijjanti ñi nga xam ne ñooy agressé ci mbedd mi lijjanti ñi nga xam ne ku génn ci yéen rek ku sàcc ba pare ñu wax mu ne ci tarixa nangam laa bokk ku sàcc ba pare ñu gis ko mu ànd ak seen sëriñ si loolu mooy wax ji loolu moo naqari xale yi loolu moo ñu mitti ak lan dëkk buy toj te ñi koy toj benn Ibadou nekku ci benn waa ahlu sunna newu ci ñëpp ay taalibi lañ ñëpp taalibi koo ci waxal rek tudd na tur bu muy waate boo demee ci ginnaaw loolu boo génnee ci àll bi ñii dee ci frontière yi dàqante jaay doole ba jaay doole dëkku jàmbur tarixa yi barki sëriñ diw rek ngay dégg barki sëriñ diw rek buñ paree nag ñun ñooy dee ci boo demee ci géej gi tamit ñi fa dee ay taalibi kese lii moom nekkuma di lijjanti xam-xam lii ay feela yu nekk biir Sénégal ñun ñëpp ñu xam ko te du ngeen mës a wax nag du ngeen ci wax kon ragal ko wax rek a fi am ak lan naa fiq voilà buñ paree foofu nag nañ dugg gis ngeen seen maam ji suñu maam ji Mbaye Piex gis ngeen ko moom mooy tagg rasulilaay fële moom mooy tagg Serigne Touba moom sax Mbaye Piex moom yoonam nekkul ci rasulilaay moom mooy tagg Serigne Touba fële moo topp ginnaaw Macky Sall jaay askanam yëpp tey nag léegi république bi doon na xawaare répi xawaare république des xawaare mooy Macky Sall seet boo xam ne boo duggee biir Sénégal mel nit seet fooy dem ñu muur la yaa raw seet nga jóge foofu yépp ñëw ba sa suufu maam France nga ne yaa ngi xuppaat ne yow doo tàppet te boo nekkee sa biir dëkk université boo fa waree daw bënkërisé wu boo waree dugg ci biir dëkk bi wut ay nerf yi teg ñan ñooy lekkante da ngeen ci gis Ibar 95% yi la de tarixa yi loolu yëpp yenn la de mais loolu du ngeen ko wax mais nag li may wax rek yàlla du nit ndaw yi nag na ngeen gën a ubbi seen xel parce que ba ci seen frère yi nga xam ne dañuy génn Sénégal ñëw ci diaspora bi gis fi lu baax dama yaakaar ne yéene wuñ leen lu baax parce que boo yéene saw askan lu baax lu xol bon sa xol tooy ci nooy def ba saw askan mën a noyyi boo dee gor boo génnee Sénégal dugg ci diaspora bi boo xoolee ni diaspora bi mel boo dee gor dëgg nga yéene saw askan sa xol war naa tooy luñ la mën a def rek nga war a mën a xoolaat sa bopp foofu laa ci yemagum yàlla du nit waxoon naa leen ko nee naa leen Sénégal moom jaam yi dàq jur gor yi jaam yi ñoo dàq jur gor yi metti na nag
metti na waye ndem yalla ngi ne sabab lu len na don équipe bu touti bu efficace xel mom soxlawul yor yet diko dor xel soxlawul yor yet diko dor te lu nit ñak rek xel moko ñak xagn xel lu nit ñak rek xel moko xagn dundu bi metti na naxa bi yag na waye lepp xel parce que rew mi ken jëfu fi de wax rek jëf ji yépp napaaje la a part napaaje wax rek wax kon nañ wax ayja ñu dem jukil len bi ci yéme mo xew ci semaine bi yëngal bu baaxa baaxa baax société bi e ay ciow di ci amak dañuy wone ne tarub l'islam rek lañuy wone wat bu fekkonté ne l'islam mo saytu won rew mi ay image joxe ay mbolo yu yor doole ñew songu ben nit ci bir barabam yor ñom itam seeni ngannaay nga jog jëfëndiko ngannaay pour ar sa bop ba bakkan dess ca bu doonon ci l'islam la dañ nan koku dañ ko encourager ndax bu ñepp defon na ñom legi tay ñoñu ñuy tuddé ay nervi ak ay songu katé nit ay xex kat yo xamné dañuy xex ci seeni doolé pour not ñi nga xamné ay gor lañu legi tay ñoñu dégg ci société bi ñu ci jublu ko xamné ñun ñepp xam nañ ko muy partie bi ñukoy top fukki at ci ciow lo xamné tégewul fenn du dara té malheur bi deug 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 moy li ci feñ ci li ñuy tuddé at-tala'ub bil 'adala manam foyer justice am rew buñ démé bay foyer justice bop ya nek ci bop njit wa jita foyer goga ñuy foyer justice rew momu ñu ngi ci xatar bok yi yoyu doonul yo xamné yu war di am ci société la nit ñi nopi ci ndax yaakar na jamono buñ ko songé suñu président mi de la république bokone ci ñi jogon di wone ne koku limu def amna ci sañ sañ dafa wara ar bopam bañ démé ba fal ko mu xeyne nañ ko génné ndax te juñ ko ci yoon xey xey koka won ko gannaaw jappalétu li foyer justice la ab société waruñ ci neutre waruñ ci noppi rawati na nak ñi nga xamné ñoy yiliman yi di borom xam xam yi di wax ak askan wi ndax khutba gi ñuy def par aljuma du lenn ludul wax ak askan wi ci li nga xamné ñu koy dund kon ñu ngi sakku ci suñu institution gouvernementale né foyer justice ci rew passé la lool lañuy tuddé foyer safara ci mbop suñu société bi soxla nañ leneen lu bokku tak di yabal ay nervi ñuy songu nit passé nañ fofu soxla wuñ loolu suñu société yu toll nañ fo xamné lañu soxla leneen la suñu société bi fi ñu tollu exactement mbokk yi li nu soxla moy dérive yi nga xamné ño am ci lañ doon tuddé ñom xam xam bu andul ak ngëm ñun loolu lañ soxla ku ñu ko fi jëlé waye soxla wuñu ku jël suñu institution policière diko togné doom adama yi diko bundu xataalé doom adama yi lako denkon loolu soxla wuñu dérive yoy lañ bëgg ku ñu ko fi jëlé dañuy wax na ñun li nu soxla actuellement ñun sénégalais yi moy ñu xamné sénégal dafa bokku ci rew yi nga xamné ño gëna ndol ño gëna dess gannaaw té pourtant ño ëpp kom kom ci seeni suuf ku ñu fa jëlé loolu lañ soxla